asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kaddu yi maa ngi sàkku mu àgg ci Serigne Yoro Ndiaye. Serigne Yoro Ndiaye ndax man baaxoo ma di taf photo nit ak yooyu waaye nag ma tajal aw turam ci génn gi mu génnoon doon wax ci coow lu xew coow li sax man mën naa koo liir mooy mën naa koo leeru bañ cee dugg waaye moom ci analyse bi mu doon def moom Yoro moom da cee wax ni axiru zaman muy mujj jamono da cee bokkoon nit ñi ci ni mu waxee nee na sëriñ si waare ak yooyu ñoo waxoon nit ñi ne axiru zaman lañ nekk bay dem ba nit ñi seenu ngëm lañ gëmee woon day wàññi ko wax na ci lu bare bare wax nañ ni technologie internet bi dafa feeñal lu bari feeñal boobu mu feeñal lu baret daa tax nit ñi jàkkaarloog mbir yoo xam ni maanaam dañ ci yeewu te loolu arrangé wu sëriñ si mooy dafa mel ne kon sëñ dafa nit ñi doon ay dumba rek ay silmaxa yoo xam si lu normal rek normal la seen yoon bañ cee nekk bu dee noonu nga ko waxee noonu desa nga xam lan mooy ak cëriñ lan mooy ak taalibe desa nga xam lan mooy lislaam ak cëriñ roox la ci lislaam rek ay salaam rahmatullah yaram ak cëriñ mooy rooxu lislaam mission bi ñu yor tam mooy ba yonent bi yoroon ndax nit ñi bu sëñ ci génnee bàyyi leen ak seen bopp ñu torox suñu doon Sénégal bu doon sëñ ci dañoo mer dem perte ñëpp ñooy raway bukki sax doomu aadama suñu boom da ko booleeg bakkan boo xam ne faaw dañ koy taskiya bakkan nag ndax nit mën na ko mbir na koy nit rek ko mën laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata moo tax li ngeen wax nii di mépp naan taalibe yi léegi yeewu nañ benn sëriñ sañu tufee génne nañ watee bu loolu waru dëgg la man de waxuma ay wàllu wot wala yooyu waaye man lu suñ bi digle ma def su ma ko mënul jéem te loolu laa fas yéene itam li bawoo ci sama njaboot te man sama entourage rek ñi ma xam ndax dafa am benn minorité bu ndaw bu nekk ci réseaux sociaux yi pour ñoom ñooy Sénégal fi doolu Yoro moom jàpp na ni sax ci première catégorie ñu war a wax suñu koy déglu la bokk te Yoro man li ma lay wax noonu soo ko bañee rek mooy war nañ la yow bokk goo ci ñu war a waare ci diine wala bokk ñu war a def ay irsaada ndax mën naa maa yow li des lu bari suñu farat xamuloo yooyu nag bu fi nekk di ko jéem a weddi ñun te yow ñi ci biir ni nga waxee laa xam ni yaa ngi bokk ci laayeen waa ka limaam waaye jàpp nga ni kon leer ga nekk foofu day fay ni nga waxee ni mooy leer ga day fay waaye bu fayee toon nit ñi duñ ko yittewoo léegi nit ñi bu dee yittewoo bu baax ak yooyu lan la ñuy yittewoo topp ay leader politique yoo xam ne si ku ci falu ki ko war a wuutu juddu ku falu ku nekk rek ki ko war a jëlee ci nguur gi juddu na noppi na ay fan la rek wa tilkal ayyaami nudaawiluhaa bayna naas waaye diine moom dafiy sax li alquran wax ni kataballaahu la aghlibanna ana wa rasuluhu dëgg la lu bon lu baax mënu ko fay jëlee waaye lu bon itam mënu fay jëlee lu baax de tey jii la fi sëriñ ci gën a nekk tey jii la fi acteur bi gën a nekk te loolu soo jàngatee li xew Porokhane gis ndaw ñeen fay formé ñooñu écho yi nekk ci réseaux sociaux yi yooyu sax yëguñu ko boo demee tey ci daara yi ni tarbiya nit ñi ngir ñu doon ci ñu war a doon yooyu yëguñu sax ay géopolitique yeeg Amérique buy bëgg a song Iran Amérique bu wax nangam yooyu ñoom yëguñu ko sax parce que loolu amul leen solo leen amee solo mooy tàggat bi ñuy tàggat seen boobu ba na doon kenn war a doon fi doon ñu bëri ci yéen dañuy jàpp ne ay borom xel yu rëy lañu fekk ab jullit ngir xel mi rëy day fekk diine nangoo ni xelam rëy na te diine ni muy nangoo ne xelu nit ki rëy na mooy mu fonk lislaam te su amee télé sax ci man koo doon ci mën a doon ki mu war a doon war a fonk lislaam ni ko war a fonkee léegi ni war a fonkee lislaam su ko télé itam war na koy propagande waaye yow li ngay propagande nii ak ni ci waxee xol bu féex mooy day mel ne bu nit ñi wanee ginnaaw sëriñ si dañoo war wan ginnaaw sëriñ si nit ñi bu ñu waree ginnaaw sëriñ si mu ngi mel ne wanoon ginnaaw yonent yi rek fu ñu jëm kon boobaa fan la ñuy jëm Sénégal lii fi nekk nii sëriñ si képp la amul benn politicien bu fi defal Sénégalais yi leen jom sëriñ see ko fi def benn politicien bu fi am aw way woo xam ni tax na nu war laa méngaleeg benn sëriñ
lii léppay évaporé day comme ni nit ñi bëggee woon ñu mag ñi bëggee woon Senghor digganteem ak Lamine Gueye ni nit ñi bëggee woon Abdou Diouf tàgg woon ñu tàgg ko loola dafa jékki-jékki toxu ci Ablaye Wade ñëw ak mbooloo jëlee ko fi Ablaye Wade itam way góor gi li ñu fi def nangam Macky Sall ñoo jëlee ko fi Macky Sall itam nit ñi wax ko lom nangam Diomaye ñoo jëlee ko fi Pastef ñoo jëlee ko fi waaye Pastef itam ñeneen fii jëlee ngi soriwul yooyu bokkut ak yooyu àddina la bokkut ak ilaahi ya dara yàlla du fi jóge yàlla ñu muy denc si roo duñu manqué mukk ci àddina kon nag ku bëgg a jëriñ ndaw ñi da nga leen wax ne bu leen def tamaru bu leen fekkeer lu yoom nekk ci luy soppi ko àddina day soppi ko day warange ko wax nga ko ne àddina day soppi ko àddina soppi googu muy soppi ko bu warange ko googu muy warange ko du tàgg ne da nga koy topp ci lépp de léeg-léeg da nga koy xaar ndax yaa moom sa bopp àddina mun laa tourné ni ko neexee mooy léeg-léeg yaa moom sa bopp suy tourné di wër ak yooyu da ngay deseewu xam ne yëngoom googu ci dal la jëm am na ñoo xam si mosuñoo soppi kon wax ji su ma ko nattee man ci diine man naam nag ma natt ko ci kuy ñëpp war a exprimer wu nga wax waaye su ma ko nattee ci diine damay xam ne am na luy nelaw ci xol bi loo xam ne bu yeewu woon doo waxee noonu limaamu leen mu samp ne bu jàpp ni maanaam yëngu-yëngu politique yooyu mën na koo fay kilifa yi dañoo arrangé ñu jiite état fii ku fi jiite état di nga xam ni di sa premier allié yow koo war a àndal ngir jagal réew mi kilifa yi nag tedd nga ji ñu nekkee nii du tedd nga jox ne ay vote moo leen koy may ay bureau de vote moo leen ko jox wala constitution jox leen ko yooyu yàllaa leen ko jox du deñ mu ilaahiya la ilaahiya du deñ kooku ni alxuraan saxee waxe yonent bi saxee ko jëf yu baax yi saxee ko ñu ñu tuddee ay mursid noonu lañ fi saxoo ilal abat boo déggee nag ñuy wax axiru zaman bari waayu mbon beeg yooyu mooy dafa amoon ñu koy propagande ñoo xam ne dañuy gëmloo nit ñi sax leen loola ku ca nekk dara àddina la ko imposé dañ ko war a dund fekk déedéet waaw fii Sénégal daal képp koo xam ne daa jàpp ne ak murid day jeex wala ak xaadar day jeex wala yooyu nit ñi day dem ba mel comme tubaab yi ñu ngi nekk Harlem ak Miami yeeg yooyu ci yeeg yooyu naka sa bopp ñi nga xam si jot nañoo jub ñëw te xam ne jubay seen wàll ni nit ñi di produire ay xale yu ni nit ñi di defee production di produire ay doom yoo xamadi doom yoo xam ne ñu ngi ci def lu leen neex ak yooyu ñooñu moom noonu lañ ñi seenu njaboot ñoom di leen yar ba suñ leen woowee nu wuyoo seen di sant sëriñ suñ leen kupp ci alxuraan ñu tari suñ leen kupp ci ahadis ñu tari moytu lu bon loolu ci la nit ñi nekk loolu mooy fi dundal diine loolu moo tax daara yi nga xam ne si mooy daara yi muy defee takk wi di ci former nit ñi ngir ñu doon ay julli di gën daara xel ko yeeg yi ndookaa yeeg daara yu bukki bargaag yu foroxaana yooyu daara yooyu jamono bii nga xam ni mbedd mi ak influenceurs yi ñu ngi yàq ndaw daara yooyu ñoom ñu ngi tabax ndaw boo seetaanee albadri bi nga ci xam dara ab université ngi nii bu suñ mën taxaa defar boo xam ni yow xëy na ni nga koy tuddee yow ku mel ne yow mooy propagande ngir nit ñi bañ a kii sëriñ si rek ndax dafa mel ne sëriñ si seen intérêt dafa nekk ci nit ñi gëm leen wala yooyu fekk ab sëriñ bàgg ci yàlla nit ñi topp ko ak ñu wan ko ñu naan ñeeyal topp gi ko nit ñi topp ñoom seen njariñ la wa tabi' sabila man anaaba ilayya alxuraan moo leen ko digal nii waaye bu leen gën a toppul woon mu ngi mel ne maître nageur boo xam si dafa nekk ci biir ndox mi gaal gi topp moom mu mën a feey mën a muccal ay nit ñu war a muccal ni ko xoolal jaaral ne ma jaar ne te fekk ñoom mënuñoo feey ñu doon sëñ ci bu ñuy bàyyi sénégalais rek wala ñu bàyyi ñu mel ne yéen xam nga yow yoroo li nga gën a xam naa ko bu baax ndax yaa ngi doon waxtaan ay woy yu njëkk ya waa ji ko doon woy dégg nga rappeur yi tey yaa ngi ci maanaam daal yaa ngi ci àddina daal di falaay waaye nag bu mu tax mukk nga jàpp ni fi dool loolu nga nekk noonu xam na ñu nekk beneen côté non sama si tool mooy yii ni wax ni ay sport yi wax yi man yooyu am nañoo xam si yooyu dara yitteel leen ci ñoom ñu ngi ci yàlla yonent bi ñu ngi ci sëñ bi ñëw loolu daal laa ne woon naa la koy def faaw rek nga jot ci nga xam ne ak sëriñ du fi jug mu politiciens yi ñooy dem ñoom yàlla xam na ko ñoom ñooy tux sëriñ ci des